jaajëfal ko bu baax a baax moom Pape Cheikh Diallo mbokk yi asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi li ci gën a fës te ñu na mu ko jukki dina bokk ci lakk yi nga xam ne moom moo am ca marché sant yàlla ville ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di autorité compétente yi def nañ kéem kattan ba daal di maîtriser woowule lakk-lakk daañu wax itam ci leneen mu di rek marche yi nga xam ne inspection académie bu Ndakaaru mi ngi ko doon amal ni ki tey ji ci suba fa nga xam ne nag moom moo di ca place de la nation lañ ca jublu bokk na def kéem kattan ba yenn ci ay xoxatal yoo xamante ni dañu koy nemmeekoo ci daara yi mu daal di dàkk lañ ca bëgg itam bokkaat na ci rek xale yi jàng ci anam bu mucc ayib daañu amal aw taxawu yaa ci li nga xam ne nag moom moo di langue politique bi fii ci réew bu Sénégal li ci gën a fës bokk na diwaan bu Sikicoor ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Baldé daal di wan ginnaaw Benno Bokk Yaakaar ginnaaw itam ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal moom Macky Sall bi mu tabbee ki nga xam ne moom moo di Benoît Samb ci li nga xam ne moom moo di tête de liste communale Seydou Sané tête de liste bu boobule département daañ ci ñëwaat ni mu gën a yaatoo mbokk yi daañ ci toftal li nga xam ne nag moom moo di wàllu tàggat yaram Cheikh Tidiane Diawo la ñu ci àndal lu ni mel itam daañ ci toftal li nga xam ne moom moo di xët yu yéenekaay yi xëyee ni ki tey léegi mu dikk ñu faram fàccee. ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi door ko na nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon bokk na ci lakk-lakk yi nga xam ne nag moom moo am ca marché wu sant yàlla xam ngeen ne ca ville nekk ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di autorité compétente yi nag def nañu kéem kattan ba rek daal di maîtriser woowule lakk-lakk daañ ci ñëwaat ci dégâts yi nga xam ne boobule lakk daal dina koy amal ak suñu ndaw ya nga xam ne nag jamono yi ñoom la ñu yebal ci boobule marché ngir rek ñu daal di ñuy jukkee la fa tukkee ci ay xibaar beneen ab marché wi la yoon dañuy dem ca diwaan bu Kaolack di marché wu Ndofane foofee nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkee ay jafe-jafe képp dong la ñuy dund bokk na ci mbalit wi nga xam ne nag ma ngay jaaba jonge buñ ci noppee toftal nañ ci leneen mu jëm ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak ñàkkub kaaraange ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci boobule marché nag ñu ngi yëkkati xibaar yooyee ginnaaw bi nag président bu alliance bu Ndofane ba mu fa demee doon amal aw doxu nemmeeku Pambay Diawo Fally Gueye ci reportage. ci marché bi nga xamante ni moo di Ndofane te gisoo ay salté boole ci tamit canalisation yoo xamante ni danoo yàqu loolu doon ay jafe-jafe yoo xamante ni commerçant yi dañ ko fay dund rawatina nag sàcc gi nga xamante ni dañ ko faa nemmeeku loolu nag métti lool ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi. marché bi nag bëri na ay problème yu fi nekk parce que yéen a ko gisal seen bopp mbalit mi nii lañ dëkkeet moom da ngay xëy suba ñu tuur mbalit sa buntu place mbalit yooyu noonu partout ruq yëpp mbalit la. canal yi ni ngeen ko gisee yéen a ko gisal seen bopp insécurité la boo xamante ni ñu ngi koy dund ci marché bi ñëpp ñu ngi daanu ci biir canal yi di ci am ay foxoj ay damm yooyu noonu. insécurité bi tamit am pagaay fii nii marché bi un mois ci ginnaaw dajji nañ fi 6 places. moo ne day jafe-jafe yooyu nga xamante nii moom lañ nekk am na ay projet yoo xamante nii financé woon nañ ko ban tàmbali koo doxal ki ko xamle di président alliance pour le développement de Ndofane Cheikh Thiaw di sàkku ci autorité yi ñu wax leen projet yooyu fan lañ ko dugal. am na projet boo xam ne ay partenaires au développement ñoom ñoo ko encouragé jox ko fi mais li ma ci dégg vraiment loolu li muy nirool mooy jël xaalisu askan wi ut feneen foo ko dugal li tubaab di wax détournement d'objectif wala détournement d'une manière très simple moom lañ fi gis nañ fi ñu jël fi ay saretu mbaam jël ay nit jox leen ko loolu kenn gisatul mbaam xaalis ba fa waroon dugg fañ ko dugal population Ndofane waa marché Ndofane dafay juute niñ ko war a fayee te xaalis boobu dugg fi war nañ ma fi ay douche yoo xam ne dañ ne fa la ñuy tuuree ndox c'est-à-dire que loolu dafa ruslu ci dëkk boo xam ne dëkk bu yem ni Ndofane. ñi nga xamante ni ñoo nekk ci marché bu Ndofane di xamle ne képp koo xamante ni laale nga ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom la nekkee élection yii di ñëw dinañ la sanctionné. Pambay ñu des diwaan bu Kaolack wax itam ci leneen mu ñeel foire internationale wi nga xam ne nag namm nañ ko fa amal ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru octobre yi nga xam ne moom la ñu nekk mu mel ni nag ëllëg la thème bi nga xam ne daal nañ ko ci jukki bokk na ci Cheikh al Islam Ibrahima Niass moom Serigne Mboup président bu chambre bu commerce nag daal nay dikkaat ana lan moo tax ñu daal di tàmm boobule thème naka noonu itam xam ngeen ne Mauritanie moom mooy invité d'honneur bi daal na ci dikkaat ana lan moo tax ñu def yooyu le tànneef ñu daal di teewlu ay kàddoom. Maolana Cheikh Ibrahima Niass dafa am lu mu liggéey ci diine yàlla may ko waaye côté bi nga xam ne nii moom daf ko wax ne lim doon def yëpp di dugg ci géej géej yëpp pour mën a wàccee ndonu xale yi ñu jël ci exemple
exemple lu jëm ci développement lu jëm ci nationalisme lu jëm ci bëgg sa dëkk parce que moom rek mooy ñi nga xam ne ki daan signé al Kaolack yi signature am loolu la mooy empreinte am et wane ci tamit charisme bi mu amoon wane ci li nga xam ne moom la liggéey parce que ñëpp da nga xam ne ni Medina Baye moom moo ko créé moo fa njëkk a sanc tantam wala néegam wala néegu nga xam ba développé ko kon loolu dafa am solo loolu lañ bëgg gën ko wane ndaw yi au delà de affaire diine affaire spirituelle ñu xam kan mooy cheikhul islam ci côté développement ak côté bi ma wax la waaw Mauritanie mooy invité d'honneur bi loolu tamit gis ngeen Sénégal ak Mauritanie dañoo jaxasoo ci lépp ndax Ndar mas na nekk capitalu Mauritanie te gis ngeen ne ancien président Mauritanie ba fa nekk Sidi Talibé Baye la woon te en même temps tamit Mauritanie ak Sénégal mooy société bi nga xam ne nii bokk nañ ay exploitation pétrole bokk njëriñ loo xam ne nii fii ba ilal abat du jeex loolu daf ci am solo foire bi tamit comme ni nga ko xamee mooy première foire après confinement bi. Pambay Diawo jëriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu jënd ak njaay fii ci réew bu Sénégal mi ngi doon jiite fa nga xam ne nag moom moo di ca Diamniadio aw réunion àndoon ci ak comité technique bu suivi bu ñeel secteur fer ak itam béton la ca wund bokk na rek daal di jëfee yenn ci ay dogal yoo xamante ni nag moom la ñu yëkkatee ca conseil des ministres bokk na ci li ko waral itam gën a ñoŋal boobule secteur ñu teewlu ay kàddu Aminata Assome Diatta ci micro Abdou Diouf Diagne Ahmadou Bamba Samb. Président de la République ci fan yële ñu génn rek jox na instruction gouvernement du Sénégal pour ñu xoolaat li nga xamante ne moom moo jëm ci matériaux yi ñuy tabaxee kër yi waaye aussi normes yi nga xamante ne moom la ñuy respecté ci wàllu matériaux de construction nag ministère du commerce am na pàcc bu mu ciy joué ndax fer à béton bi am na boo xamante ne dañ ko ciy importé te balaa ñu koy dugal fii Sénégal dafa am contrôle boo xamante ne ministère du commerce da koy def à travers division de la métrologie comité bi nag moo waral liggéey boobu yépp ndax comité bi moo liggéey ba ñu am ay normes ba tey jii ñu mun a def contrôle boobu looloo tax ñu réunir comité bi pour boyal ndigal yi nga xamante moom la ñu président de la république jox waaye tamit sensibiliser ñu gën a bàyyi xel ci fer bi nga xamante ne moom la ñuy produire Sénégal waaye tamit moom la ñuy importer ba nga xamante ne fer bi war na méngoo ak normes yi nga xamante ne moom la ñu tëral waaye tamit mu nekk fer boo xamante ne dafay favoriser concurrence bi ndax bu fekkente ne fer bi ñu dugal surtout bi nga xam ne dañ ko importer tolloowul longueur ak fer bi nga xamante ne moom la ñu produire localement concurrence bi day daal di faussé ndax bi ñu import prix bi day gën a baax lu ëpp bi nga xamante ne normes yi nga xamante ne moom la ñu autorisé donc loolu yëpp dañuy woo comité bi mu gën cee bàyyi xel pour non seulement ñu protéger ñi nga xamante ne moom mooy les acteurs économiques waaye tamit veiller ci qualité fer bi ba nga xamante ne dinañu assurer sécurité consommateur. mbokk yi maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi le jotaayu xibaar wàllu njàng mi ak njàngale mi bokk na ci marche yi nga xam ne nag inspection académie bu Ndakaaru mi ngi ko doon amal ca place de la nation li mu weesu ci ay waxtu bariwul dara la ca jublu bokk na rek ci yenn ci ay xoxatal yoo xamante ni ñu ngi ko doon nemmeeku ci daara yi ñu mën koo dakkal rawatina at wi li nga xam ne moom la ñu weesu mu di année scolaire bi suñu ay ndaw Habib Faye demoon na fa ngir daal ñuy taataanal ay xibaar yoo xamante ni mu nga fa bàyyeekoo du ñàkk suñu yeneen jotaay xibaar daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo wàllu njàng mi ak njàngale mi ba tey bi la yoon dañuy dem Pikine du ci Ndakaaru ca Ndar géej la foofee nag jàppale ne ndongo yi nga xam ne ñoom ñoo jàng ba am li nga xam ne moom moo di seen ak BFM ñu wutali lycée yi faaw ñu dox rek lu toll ci ay kilomètres ak i kilomètres ba tax nag ñi yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi ak itam mooy juru ndongo yi lu ñu xamle moom moo di lu ni mel bëgg nañ mu daal di dàkk Ousseynou Diop Habib Seck ci reportage. bokk na ci quartier bi nga xamante ni moo gën a rëy ci diwaanu Ndar Géej waaye nag ba léegi la ñu nemmee ko mooy amagul lycée lu toll ci juróom-ñetti fukki junni ak lu tekki doomu aadama ñoo fay yeewoo ndaw yi nekk ci gox bi doon amal journée d'excellence bu ni mel nee na ñu daal ñu fexe ngir Pikine mën a am lycée. donc tey bu yeleen yàlla def leen ñoom seen chance ñu nar a am lycée ñun dañ koy porter ba pare ñaanal leen lycée bi jig leen lycée bi génnee ay futurs cadres yoo xam ni daan gën a mën a taxawu Pikine daan gën a mën a taxawu Saint-Louis gën a mën a taxawu le Sénégal. ci kàddu inspecteur bu Saint-Louis commune loolee nekk na demande boo xamante ni tey dañ ko war a satisfaire ndaxte xale yi bu ñu amee seen BFM ay kilomètres la ñuy def ci biir Ndar Géej. xale yi nga xam ne peut-être am nañu seen BFM ñëpp du ñuy yeewu jëm ci biir Ndar ñu bëree soit ñu yem ci collège ci lycée Charles de Gaulle sinon du ñuy jéggi pont bi dem ba ci lycée yi nekk ci biir. commencé nañ ci waxtaan ci la rencontre de rentrée bi jàll temps yi dañuy xool déjà ci collège wu ginnaaw raay nu ñuy fexee peut-être fii ak année prochaine
ñu mën a démarrer ak classe seconde. ci Sor Dagg ba Sor Diagne lu toll ci juróom-ñaari téeméer ci ndaw yoo xamante ni daan nañu dal l'école daan nañ leen di jox ay fourniture la ñu bëgg nag mooy xale yi ñu encouragé leen. bu compté ji dugg si yëpp ci Sor Dagg ba Sor Diagne àgg nan 700 ñu tamit primé 5 meilleurs élèves yu classe bu nekk loolu noonu dafa ñëw rek nekk comp ci li nga xam ne si lu rëy li le maire Mansour Faye def te IEF wax ko sànq. Pikine quartier la boo xamante ni jamono jii mérité na bu baax am lycée kilifa yi nga xamante ne ñu nekk ci gox bi nee nañu daan ci xar seen tànk tubay. aywa mbokk yi ñu àddu ci leneen mu ñeel làngu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal diwaan bu Ziguinchor jàppale na nag diggante Abdoulaye Baldé ak itam coalition wile di Benno Bokk Yaakaar daal dinañuy tas ginnaaw itam ki nga xam ne nag moom moo di njiit bu réew bu Sénégal moom président Macky Sall bi mu fësalee ki nga xam ne nag moom moo nekk ci bopp li nga xam ne nag moom moo di lycée ba naka noonu liste bi ngeen baal ma naka noonu itam moom Abdoulaye Baldé li mu xamle moom moo di njiit bu réew bu Sénégal da ko daal di trahir ñu teewlay kàddoom. waaw mbirum war laa ko jàngee parce que je pense que loolu mooy moo bi parce que man bu ma waxtaan ak kilifa waxtaanuma ak ñoo xam ne ñoo fi nekk daf ma bu may ñëw di leen gunge ci élection présidentielle yi ak seen njiit laa waxtaanoo bi aussi noonu la demee donc mu amoon lu ñu tëral bon ñu dem ba ci cependant moom mu jëfe leneen boobu c'est son plus grand droit. Mais di leen xamal ni que bés ni ki tey jël nañu suñu liberté dinañu créer suñu coalition ou bien ñu ànd ak yeneen coalition de toute façon forme yëpp sont ouvertes dinañu discuter ak ñëpp ñun déjà nañ consulter suñu bloc et puis laaj loo xam ne moom la ñu war a laaj et puis lépp loo xam ne war nañ ko def pour intérêt Ziguinchor dinañ ko def pour intérêt région bi mais pour intérêt Sénégal. du Pastef rek maa ngi waxtaan ak parti yu bëri parti d'opposition yu bëri woon nañ ma ñi nekk fii ñi nekk feneen donc je pense que là nous on est ouvert dinañ discuter ci lépp loo xam ne moom mooy njëriñu Sénégal njëriñu suñu dëkk dinañ ko def donc pour que ñëpp ñoo war a xeex bi xeexu politique la donc je pense que c'est politique tous les sacrifices sont bons pour en tout cas nekk au service des populations ci loolu dinañ ko wéyal. ñu des diwaan bu Ziguinchor mbokk yi jàppale ne nag ki nga xam ne moom moo di Benoît Sambou moom mooy tête de liste communale bi moomee itam àdduna ay kaddu jëmale ci ki nga xam ne nag moom moo di Abdoulaye Baldé la muy ñaalu moom Benoît bokk na ci ay ndaje yoo xamante ni nag ñu ngi ko fa doon amal te gis ñu teewaayam ñu teewlu ay kaddoom ci suñu ay naataango yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci RFM. sant bu baax président de la République Macky Sall ci confiance bu mu am ci man pour teg ma comme candidat pour mairie Ziguinchor daf ñoo woo tey pour que ñu diisoo ak moom ci naka la ñuy tëddëree investiture yi ca département de Ziguinchor mu convoqué ci Abdoulaye Baldé maire Ziguinchor convoqué ci Doudou Ka convoqué ci Seydou Sané convoqué ci man mi Benoît Sambou waaye bañ ñëwee ci réunion bi Abdoulaye Baldé moom ñëwul te xaw ma lu tax ñëwul di fàttali ni mercredi bi passé président recevoir na ko ñu waxtaan et que président newoon na ko vraiment fu mu toll nii compte tenu moom niveau am statut am ak li muy xaar ci moom ak li mu bëgg ci moom bëgg na mu ñëw ànd ak moom ci biir gouvernement bi wala ci benn institution ci réew mi pour que ñu mën a gën a liggéey Sénégal gën a liggéey Casamance tey président boobu ñëwee tamit mu fàttali ñu ko mais moom loolu wax na ko Abdoulaye Baldé malheureusement moom gisewu ko noonu et que ñun ba mu déggee ni finalement président de la République man la désigné comme candidat ci mairie bi mu def sortie ne dañ koo trahir ma jàpp ne nag wax boobu man rafetlu ma parce que ñëpp xam nañ diggante président de la République ak Abdoulaye Baldé et que tey ñun ñëpp d'accord nañ ni Abdoulaye Baldé weesu na nekk maire tey yaakaar nañ ko fu gën a kawe pour que mu mën a jàppale Casamance tey mu taxaw ne ànd nag opposition loolu tey na xel rafetlu ma ko àndandoo diisoo la àndandoo waxtaan la àndandoo juboo la et que doone rek ci àndandoo bi bu ma amul lii rek damay bàyyi.
kan mooy bàyyi kan mooy dëggal boppam ak itam kan la ñu tabb kan la ñu tabbul jàppale ne ki nga xam ne nag moom moo di Soham Wardini moom moomee nag gën naa dëggal li nga xam ne moom moo di candidature am ni ki tey ji itam dina amal aw ndaje ak way taskatu xibaar yi bu 16h jotee fa nga xam ne nag moom moo di ca ville bu hôtel de ville bu Ndakaaru daañ leen digtal kàddu ya nga xam ne ñoom ñooy ruusandi ci li nga xam ne nag moom moo di boobule ndaje ñu àddu ci leneen prix bu stade nag jàppale ne Sénégal daal nañ koy delloo njukkal bu baax a baax Boubacar Boris Diop nag di lauréat bu bile édition nga xam ne nag bu am solo la prix boobee nag ñu ngi ko créé xam ngeen ne ci atum 1969 ba suñu yoon yàllaay tey du ñàkk daañ ci ànd ak nga xam ne nag moom moo di Corombaar Ndiaye ci suñu yeneen jotaayu xibaar wala boog laata ñu yëkkati li nga xam ne nag moom moo di jotaay wi ñu dem ca diwaan bu Louga aw programme boo xamante ni daal nañ koy fësal mu ñeel li nga xam ne moom moo di joyantiwaat yenn ci ay xàll bokk na ci Louga Kër Momar Sarr jaare fa nga xam ne nag moom moo di ca Richard Toll lu ni mel itam bëgg-bëgg bu yàgg la woo xamante ni boobaak léegi askan wi bëggoon nañu ko ki nga xam ne moom moo di jiit bu bokk moomeel bi itam bàyyiwu leen ginnaaw benn yoon la mu xam le moom moo di bépp liggéey boo xamante ni nag dañ ko ci def mu daal di gën a gaaw diwaan bu Louga Thierno Fall. Kër Momar Sarr biñ ko érigé commune ak léegi am na yenn jumtuwaay yu nga xam ne rek équipe municipale bi fi nekk jot na ko réaliser suñu sukkandikoo ci kàddu maire bi waaye moom Jumooru Ka mi ngi xamle ni li ñu sumboon am na lu ci yegg waaye ba léegi jafe-jafe yi des na. tamale nañ lu bari waaye aggul waaye nag fas nañ yéenam ab nit yu bari ñoo ngi fi teew ñii ndox bi agsi na ci moom la ñu ko soxlaa waaye am na ñoo xam ba tey des na te waaye nag ñoo ngi ci programme bi. ci wàllu santé ci wàllu éducation ci wàllu lépp loo xam ne doomi aadama soxla nag tàmbali nañ ko ci commune bi waaye fas nañu ko yéen àggale. maire Kër Momar Sarr di tàllal loxo njiitu réew mi waaye di sàkku ci gouvernement bi ñu baral liggéey bi ci yenn projet yi nga xamee ni tàmbali nañ ko fi rawatina nag ci wàllu dem beek dikk bi. ñu war a defaraat yoon bi depuis Kër Momar dikk Louga ba Kër Momar Sarr waaye itam dañ ko continuer dem ba Mbaan dem ba Richard Toll yoon bi itam war na jóge fii Kër Momar Sarr dem ba Kolana beneen baa ngi tàmbali fii. ñoo ngi néeg ci tarawo bi moo ngi continuer dem béppal te léegi yoon boobu bu amee dana mën a saafara soxla yu bari. leneen lu nga xamee ni waa Kër Momar Sarr bëgg nañ ku leen ci jàppale mooy Tifa bi nga xamee ni moo sax ci lac de Guiers bi ca bari lool lu muy gàllankoor ci activité yi waa dëkk bi. ñoo ngi laas président lépp loo xam ne mën na fekke ba mbarax yi ub bunt yi ba éleveurs yi amatuñ fu ñuy wugg seen jur gi mënatuñu béy ndax mbarax mi mënatuñ sax napp ndax mbarax mi. mu am ci saafara bu mu mën a def ndaxte yàq na lu bare. Jumooru Ka mi ngi doon àddoo ci am ndaje mu nga xamee ni responsable APR yu bàyyeekoo ci 96 villages yu commune bu Kër Momar Sarr ñoo ko woote woon ngir nag samp ko mu nekk seen candidat ci élection locale yi ñu dem. Thierno ñu àddu ci wàllu littérature jàppale ne réew bu Sénégal fësal nañu ko bu baax a baax delloo ko itam njukkal ginnaaw bi nag nga xam ne moom moo di Boubacar Boris Diop nga xam ne nag bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di lauréat yi prix boobee nag nga xam ne ñu ngi ko daal di créé ci atum 1969 ba suñu jonn yàllaay tey mu mel ni nag Boubacar Boris Diop moom moo nekk sénégalais wu njëkk wi nga xam ne jot na boobule distinction nekk itam ñaar fukkeel bi ak juróom-ñaar ci li nga xam ne moom moo di plan mondial ñu ànd ci ak Corombaan Ndiaye. Boubacar Boris Diop moo ko amaat lii sax ñëw rek dolleeku ci yi mu jot a am moom romancier sénégalais bi nga xam ne turam wër na fépp mooy lauréat bu prix Neustadt ab raaya boo xamante ne université bu Oklahoma ak critique World Literature Today ñoom ñoo ko taxawal ngir rek di darajaal ñi nga xamante ne ay romancier lañu ay poète wala ay dramaturge yu ràññeeku at bi nag di at bi baax pour Boubacar Boris Diop moom mi nga xamante ne ay casquettes yu bëri la am nekk homme de lettres nekk romancier dramaturge essayiste ak scénariste wàññi leen nag bu baax Boubacar Boris Diop juróom-ñeenti roman la bind ñaari recueil yu nouvelle benn théâtre ñett ci ay essai politique ak benn essai biographique
jeexul moom Boubacar Boris Diop am na carrière ci wàllu tasum xibaar bu am solo ci année 1970 jàpp 1990 mi ngi gane ci àddina ci octobre 1946 file ci Ndakaaru. Boubacar Boris Diop nekkoon na itam lauréat Grand Prix président de la République ci wàllu art ak lettres ci atum 1990 moom mile gagné na itamit prix Tropique atum 1997 naka noonu prix Harold ak Ethel Stelfox Ben ci atum 2019 tey jii Boubacar Boris Diop nekk sénégalais bi njëkk a gagné prix Neustadt nekk nag ñaar fukkeel bi ak juróom-ñaar ci àdduna. ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom Corombaar Ndiaye mbokk yegg si nañ itam ci beneen ponk ci jotaayu xibaar yi tàggat yaram Cheikh Tidiane Diawo la ñu ci àndal Cheikh Tidiane maa ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay Cheikh Diop. mu mel ni nag egg si nañ ci li nga xam ne moom moo di xibaaru tàggat yaram fan ngay dooree. voilà ci football féminin lañ koy dooree ak Sénégal bi nga xamee ni démb. qualifié ci tour bu mujj éliminatoire yi ginnaaw bi mu daanee Libéria 6-1 fële ca Stade Lat Dior bu Thiès la woon ki ñu war a dajeel nag ci tour boobu le Mali la entraîneur bi ñu ko laajee lu mu ci xalaat moom daal nee na bëggul taxaw maanaam appesantiru ci adversaire bi moom Moussa Cissé li mu gis daal mooy li mu bëgg a liggéey su ko liggéeyee amul adversaire bu ko jaaxal dañ koy teewlu ci micro Fédération sénégalaise bu football. continuer sur notre préparation. dinañ continuer di wéyal suñu préparation ginnaaw bi ñu noppaloo ay fan. après on va. buñ paree dinañ xayma juróom-benn weer yi ñu waaj. adversaire bi nag ki ni dajeeg maanaam du ma ko sóoraale. voir qu'est-ce qui a été bien qu'est-ce qui n'a. ci li ñu yitteel mooy suñu préparation ñu def ko su ko defee équipe buñ mën a dajeeg ñu gagné ko. si on joue bien on a la possibilité de battre n'importe quelle équipe. aywa Cheikh ñu wax ci entraîneur bu jigéen wi li nga xam ne nag kenn dootul natable li nga xam ne moom moo di xarañteefam di Saxal Silla. Saxla Silla moom nag moom moo nekk jigéen boo xamee ni ci région de Fatick yëpp moom moo fa yor équipe bu football ASC Mindis la équipe bi tudd nekk équipe bu nawetaan moom Saxla Silla nag ancienne joueuse la woon équipe nationale bu football daal passion am la di dundam Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey am nañu waxtaan ak moom. ay minutes rek moo des ci match bu am solo boo xam ni moom la ñu war a def ñoom waa équipe bu ASC Mindis capitaine bi nag mi ngi def rappel bi Saxla Silla mi entraîneur bi di superviser. Momar Ndour. mu sol ab casquette ci bopp bi njool am lu war a toll ak fanweeri at Saxla Silla moom Njaay la dëkkee ab quartier bu mag la nag bu nekkee ci biir commune bu Fatick fi mu ne nag moom kese moom mooy jigéen buy entraîner équipe de football ci biir région bi mu nekk nag liggéey boo xam ne nee na moom mi ngi koy def te amu ci benn jafe-jafe. métier entraîneur bi. xaw na yàgg tuuti nag parce que maa ngi yoroon équipe cadetu ASC Guy gi bon def naa fa quelques années nag ak cadet yi avant may am sama école football bii ma fi créé après ci la opté nag def cadet Mindis daawat jéeg finalement après man xaaral ma yéegal leen ñu jouer senior. métier entraîneur en tant que femme est-ce que métti na. bon man je pense pas peut-être du ñàkk nag li fi am parce que dañ pour ñoom football bi góor ñi rek ko moom te man góoma lool. jigéen moom si lu mu dugg bon dafa mel ni moom dina sotti parce que caractère bi nga ci am c'est différent ak góor ñi parce que da ngay bañ ku la yàpp. liggéey bi muy def lu mu fonk la ay diplôme sax nee na am na ci yu bëri football dafa nekk lu mu yàgg bëgg nekkoon na sax joueuse ci équipe nationale féminine bu football ay at. parce que ku dem ba percé ba dem équipe nationale ba am fa plusieurs sélections moom je pense que ne football bi moom yàllaa ma ko natoo daal maanaam waaw maa ngi woon équipe nationale te même bon. kan éliminatoire 2014 bi bon man maa égalisé fii contre Cameroun les vidéos sont là. Saxla Silla célibataire la amul doom moom nag nee na famille dañ koy jàppale bu baax a baax di ko encourager saa su nekk. heureusement man peut-être li ma juddoo ci football la parce que sama papa da doon football samay frère di football bon ci football laa juddoo en fait peut-être ñenn ñi aussi li ñuy rencontrer yenn problème yi peut-être man fekkuma ci heureusement pour man moom waaw football moom la ma yàlla natoo daal mooy comme li ma wax léegi rek waaw yàlla def na man moom football laa xam xaw ma leneen te aussi ku ma xam ci loolu nga ma xamee. mooy bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy yëkkati footballu Fatickois bi ba mu egg fu kawe.
ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey diwaan bu Fatick waaye dañuy des ba tey ci nga xam ne nag moom moo di tàggat yaram beneen doomu réew bu Sénégal boo xamante ni mu ngay woy di gën a dëggal boppam fa nga xam ne moom moo di ca Espagne Boulaye Dia lay wuyoo Cheikh Tidiane. voilà moom dugal na butam bu njëkk ca championnat bu Espagne ak équipe am bi di Villarreal ginnaaw bi ñu footballé fukki journée ak benn moom sax jotoon na gaañu ci diggante bi waaye démb la dellu si dugg remplaçant dugal la butam bu njëkk dañ ciy teewlu Mamadou Ndiaye. ci bu match bi desee fukki minute ak juróom international sénégalais bi di Boulaye Dia ci daal di profito dugal biyom bu njëkk ci Liga espagnole bi moom nag doon xaar lu tolloog ci 11e journée bi daal di dugal biyom bu njëkk ci biir match bi. kii di Serge Aurier ivoirien bi daal di koy paas ci benn bal bi nga xamante ni ci la profito daal di dugal biyom bi tax équipe am bi revenir à 3-2 moom Boulaye Dia mi nga xamante ni jaar na fële ca Reims amoon jafe-jafe blessure ci fan yi ndaxte toog na lu tolloog ñaari semaines yoo xamante ni joué wul moom nag ni mu retrouver terrain yi am na solo ndaxte dafa ñëw ak biyom bu njëkk fële ca Espagne moom attaquant sénégalais bi coach équipe am bi di Villarreal yàgg ko wóolu depuis bi mu ñëwee daf ko daal di titulariser wala mu def jox ko ay minutes yoo xam ni da koy daal di jouer muy Unai Emery waaye biyom bi tamit ñëw na ci moment bu baax ndaxte fii ak ñu jëm Coupe d'Afrique kii di sélectionneur national bi Aliou Cissé dafa soxla joueur am yépp ñu nekk ci forme ngir ñu waajal CAN 2022 bi. Boulaye Dia voilà ñu jeexale ko ak programme championnat Espagne di wéy tey ji 11e journée bi ak Barcelone di dem fële ca Rayo Vallecano boobu 17h lay doon beneen match bi nag di dox ci diggante Real Madrid ak Osasuna Real moom mooy recevoir Osasuna à partir de 19h voilà Cheikh Diop li moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram. jërëjëf ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom Cheikh Tidiane Diawo mi ñu doon jukki li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci xibaaru tàggat yaram ñu àddu itam ci leneen loo xamante ni bootu na ci jotaay wi muy li nga xam ne moom moo di xët yu yéen kaay yi xëy ni ki tey. goxaan yi nu jëm 23 janvier 2022 ak la ci doon ay andi masla yépp ma ngay xotteeku ndànk-ndànk ci Ziguinchor Vox Populi xamal ñu ne Abdoulaye Baldé jël nay dëbësam wan ginnaaw waa Benno Bokk Yaakaar yamu ca dafa jàpp ne président Macky Sall daf ko war ndax ñàkk doxale lañ waxante woon Vox Populi ne moom Abdoulaye Baldé taxawal na coalition boppam ca dàqul xalaatu liggéey lëngoo ak Ousmane Sonko njiital Pastef observateur ne attention boobu lëngoo moom mun na gaañ ci Ziguinchor lëngoo Abdoulaye Baldé ak Ousmane Sonko observateur ne te fippug Abdoulaye Baldé nag googee fekkoon na waxtaan jiitu ko ci téléphone diggam ak président Macky Sall mi ko dig poste bu mag ci wetam waaye mu fekk moom Abdoulaye Baldé mu tegaat ci suuf mbiri yootu mairie bu Ziguinchor sëñ Baldé lànk lu ni mel Sud Quotidien di nu wax ne tànneef li président Macky Sall def ci Ziguinchor ci local yi ab ñaaro maanaam duo la jël Benoît Sambou Seydou Sané Libération ne tànnuk Benoît Sambou nag ci Ziguinchor mooy mbetteel li président Sall génneel waa Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi njort ne lu ci mel ni suuf su yëngu di tremblement de terre dina am ci biir Benno Bokk Yaakaar fu ci mel ni ca Ndakaaru Kaolack ak Kaffrine source aané tànn gi président Macky Sall def ci Ziguinchor jiital Benoît Sambou teg ci wet ga Doudou Ka ak Abdoulaye Baldé pari risqué la maanaam ndama ngi ci waaye gàccee ngi ci waa Grand Place ñoom ba tey ci lu soxal Benno Bokk Yaakaar demal ñu Kër Massar Aminata assommé na fa ñu ne Moustapha Mbeng maire ba fa ba fii ndax moom ministre du commerce daa jël ci wetam première adjointe au maire ba ak it coordonnateur LDR Yeesal bu Kër Massar yéene kaay bi ne responsable yu fa bari foofu ci Kër Massar ñu ngi sàkku sax ci président Macky Sall mu jiital soxna Assom Aminata Diatta ci Sénégal yépp nag ñu jiital ngir coordonné Benno Bokk Yaakaar ngir local yi Vox Populi ne Amadou Ba la moo waral yéenekaay bi jàpp ne moom Amadou Ba ñëwaat na ci géew bi ca Ndar Vox Populi ne réeroo gi du ci biir Benno Bokk Yaakaar rek nde foofee ci biir Yewwi Askan Wi FSD Benno Jubbal ñooy ñaawlu sart yuñ fa xotti ñu ne lépp ngir écarter dindi Cheikh Bamba Dièye jiital Aba Mbaye ay njuuj njaaj politique la ko moom Cheikh Bamba Dièye jàppee dañuy des ca Ndar ak lu soxal professeur Mary Teuw Niane source aané moom na mu ko ni waxee woon rek la ko doxale maanaam kenn du toog Ndakaaru tànnal mbër waa Ndar jël na yoonu boppam ci drapeau parti de l'espoir et du progrès di coalition bu mu séq ak it ay membre société civile bu diwaan ga la xew ca Tiwaawoon moom dafa yéeme lool ndax yàpp fa ànd ak jën ci gis-gisu yéenekaay bi di réew mi mu xëy xamal ñu ne waa taxawu ak benn xaajab Yewwi Askan Wi ñoo fa àndeek Benno Bokk Yaakaar dañuy des ak politique gi ak ñenn ñiy wër di wax fan yi ci turu Macky Sall Yakham Mbaye ci Le Soleil ne loolee Macky Sall yëgul tinul ca dara jotalewu ko ak yooyu kàddu du kàddu yu Mahmoud Saleh du yu Mame Mbaye Niang ne observateur moom
ñu ànde woon ak ndem si yàlla Alioune Badara Cissé la xëye tey di wëllëreem la ñu bëgg ci président Macky Sall mooy ak sargal jëm ci moom ABC ndax hommage bu rëy buy siggil réew mi Sénégal warloo na ko ak moom ñu ne xanaa kay li ñuul rek mooy daa am ñu jege président ay yàqkat ci seen gis-gis ñu bëggul a gis àndab démb dañuy jeexale lamb ji ak sunu lamb mi ñu indil coowal MMA gi ak xëm gi Bombardier xamoon ci tugal rëg-rëg moom xëm gi yéemu ko di kaw bi ndax dafa gis ne lu mën a arrivé la ci sport de combat la ñu ne waaye Doudou Diagne Diecko jiite amateur yi moom gis-gisam dafa wuute ak bu rëg-rëg danger la jàppe MMA gi dañ ko war a teere Sénégal sax mu ne leneen ci sunu lamb kàddu yi Mouhamed Ndaw Tyson mbëru askan wi mu ne Gaston Mbengue mooy le père des promoteurs. ñu jëfal ko bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di El Hadji Assane Gueye mbokk yi itam jërë ngeen jëf ci li nga xam ne moom moo di teewlu wi dig daje ngoon incha allah 19h30 20h ak rédaction bu télévision Futur Média man itam ma jox leen dig daje ci yeneen i jotaay ci TFM naka noonu itam woy leen des ak suñu ay programme Pape Cheikh Diallo muy woyal li nga xam ne moom moo di Midi Plus aywa Pape.